mbokki internet yi safoo setaan AGT News dal leen ak jàmm ci xibaar abonné leen suñu chaîne saa su ne ngeen di am ay xibaar yu wér te wóor. Cheikh Bara Ndiaye àdduna ci li nga xam ne moo ñeel audio yu fuité yi nga xam ne ñi ngi ko doon dégg muy traité ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko ne daal ki nga xam ne moo di Adama Barrow dong la ëpp xel ba noppi itam doon wax ci li nga xam ni moom mooy projet yi Ousmane Sonko di wax ne loolee lépp dara du ci réalisé wu moom ak yeneen politiciens yi fi nekk ñoom ñëpp ñoo yam kookee di Cheikh Bara Ndiaye nag ñu ràññee ko lool ci réseaux sociaux yi indi na ci ab tontu nee na nag ba muy wax loolu gëmul woon jamono yooyu projet bi nga xam ne Ousmane Sonko doon na ko tëral waaye nag bi mu demee ba déglu kii di Ousmane Sonko xool ab doxalinam ci la ko convaincre tax tey mu topp ci ginnaawam di ko défendre ndax bu njëkkaan moom bokkoon na ci nga xam ne ñoom ñoo gëmul woon moom Ousmane Sonko te ba noppi itam gëmuñ woon projet bi nga xam ne moom sumboon na ko waaye nag biñ ko toppee bu baax a baax saytu ko jàngataat ko ci lañ xam ne Ousmane Sonko mi kat moom mooy waaja moo waral moom Cheikh Bara Ndiaye nee na nag loolu moo tax mu topp kii di Ousmane Sonko waaye nekkut benn yoon ay critiques yoo xam ne daf ko yëkkati woon ngir teg ko ci ndoddal Ousmane Sonko kon nag loolu day firndeel ni audio yooyee nga xam ne Cheikh Bara Ndiaye moom mi ngi ko defoon yàgg na lool nekk na ay audio yoo xam ne dañ koo génnee réutiliser ko tout simplement pour daal di koy dénigrer digganteem ak ki nga xam ni moom moo di Ousmane Sonko moom nag indi na ci leeral di xam ne daal que ne kii di Ousmane Sonko moo di ab leaderam te dara mënu koo changer te li ni mel day continuer baatum 2024 te li nga xam ne moo di ay activité mu ko daan def daan ci défendre Ousmane Sonko kenn du ko teree def dina ko continuer ba nga xam ne moom dina ci am gain de cause. mbokki internet yi safoo setaan AGT News abonné leen suñu chaîne saa su ne ngeen di am ay xibaar yu wér te wóor.